am na ay at ma suñu jàppante yàlla moo ñu boole bi ñu njëkk a gisante lu nekk doon nañ ko mais dafa xëy bis ñëw rek mu soppi jikko xam naa ni xamuma woon man gisuma woon moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko nit ku nekk am na jikko nit ak jikko nit ak jikko ma tax ma xam ni ku ne am sa jikko Ayo. Ano tangga test ni? Nangayam bereo. Dah met ba? Kada mai ko. Ikaw la juga ni. Kamu nak mahu langsung komplain ko. Sini. Mereka le. Okay. sama doomu ndey yow daal mën nga ne rek lànk carrément ni doo bàyyi rek xalaatuma ko sama àdduna pareeguma sax pour bàyyi loo ma mës a wax sama àdduna nag gëm naa ko waaye lu tey lii da cee raw sama waa ji rek kooku du kenn ndax ya nga ni jay naa nangu na sëy bi looy wax ni bañ na waaja mécanicien ba bëggatu koo gis man de bettuma woon am na waayam ju baax nag ju nekk ca kaw waaw maa la wax lii ñooy faj bu muy gàcce yi de ay daaxa iddata démb daal la ma yaayam woolu ma dem fa mu ni ma sa doom ji dañ koy waaj a maye am nañ xew ma jot faa may yi jàkkaarloo yow nga ne yaaba Suami yang mana? luy wax ni yow maa la wax lii baa kooku tàlli na baa loxo bi daggul fii jox na ko iPhone te nee na dina ko may 5 million man xanaa xamoo iPhone joojoo tax may xale lu fi mu toll nii man damaa war a am iPhone de xale yi koo gis ma nga naan nii sinap def nii faaw ma laal iPhone man te xam nga ni maak yow danoo war a am ci wecc bi 5 millions du ay caaxaan nag waaw yaay ji baa moom bàyyi na yëpp suñu loxo rek xam ne ñun ma la moom xew rek la ñuy def nee na ma lépp teg naa ko sa loxo ndax yaa jur sa doom yaa yar sa doom mooy dëgg loo ci deful du ci am mooy dëgg de damay bañ ñu dem ba ca biir warugar ñëw yaay ji naan sama bàjjane sama tanta moom daal na bàyyi lépp suñu loxo rek nee na ma bàyyee naa la lépp yaay bàjjan yaay loo ci deful ci yow la jàng xam nga ni man damaa am ginnaaw waxuma dara gone gi balaa xotti nañ xotti ba pare ñu looloo tax ma di la wo waaw damaa bëgg ñu def suñuy grand mbubb yu baax
musóor bu def nii rek jëm kaw def ñaari meetar cam tagal mu jëm kaw du baax kuy suñu noonu bisu keroog doo nelaw yaay la 5 millions du foo dee dama ni képp ku topp suñu ginnaaw weccit ngay solo ñun ay këyit lañ war a sol xam nga sama copain boobu noonu mécanicien bi papi xam naa ko bu baax. yàpp si xam naa papi. waaw mooy xale boobu noonu muy statut souvent rek mooy ndaamu loolu gàttu loolu noonu. yàpp xale boobu la booy booy la. xale boobu la booy maa xam bu baax. ah bon xam naa ko bu baax booy. waaw na kon yàlla kay nice booy boobu tëgg rek lay def. xam nga ni man toog rek laay def ma ne tey jii dama aña bisuma biir bi tey moom jóobee dinañ ma summi moom man yaay sama xarit te xam nga fi ma teg moo tax xam nga ni ko am jëkkër bu baax am jëkkër boo xam ne dalaa teral da ngay ciib bu baax rek te du ma jéem pour te dinaa ne sa jànk bi yow toog rek yow daal bis bu nekk amal xew rek di dem ndax jànk bi toog bu dee tey nga est-ce que tey gis nga Boubacar li mu añ yow man rek man rek ci jéem est-ce que xam nga su ma bëggee téye Boubacar dama koy téye à may loolu la saay waaye bu bëggee génn jikkoom jooju kenn mënu la ko daal. mooy les saro as ndeke li mu doon wax si booy bi yëpp di dëgg ba mu egg ak moom fi ma war a egg ak moom ki léegi tey lan laa koy wax non as vrai doomaraam la non. dara lan dara danga yeewu lan la est-ce que nekkul ne médicament yi nga naan moom moo tax je pense pas de. te nga jóg ma yóbbu la nga ñibbi jubañ dem jubañ lan la dafa am lay mel lève-toi jubañ essayé la jubañ ma yóbbu waaw moom sax ana moom génn na est-ce que dem na. moo dem na bu yàgg. gis nga ko bi muy dem. moo ci moto bi leen léegi ma gis ko mu dem. waaw kay léegi nag dafa am loo xam ne dama cee bëggoon waxtaan ak yow boobu ba léegi si. damaa bëgg nga wax ma ni su ma la ko waxee kenn du ko yëg encore doo si indi benn coow. yow xam nga ne maa ngi yow. dil bu nekk teg nañ ko ci dëkk bii. kër gi itam te kenn xamul nu mu demee yow xam nga ni sama digganteeg yow complicité bi yàlla moo ñu ko defal damay bañ ma wax na ko nga indi fi coow wala Boubacar ñëw nga wax ko. waaw wuy ma da ngaa mas a dégg daal ma nekk la jàll rek. ñu wax daal nag ma ne bii bokkul de yooyu ak yii bokkul. yàlla la ñu waaye mënu ma wax kenn xaaral yàlla tere yoo xam ne dama def loolu. xam nga lu ma la bëgg a wax. est-ce que xam nga ne Boubacar am na doom. kan mooy Boubacar. sa jëkkër. sama jëkkër man sama mag man am na doom.
Hey, doucement. yow lan nga ma def. Ça veut dire man dinaa la xool di la def dara. bien sûr que mën ma sax taxaw. Peut-être effet médicament yi la rek mais defuma la dara de. Boubacar sama Boubacar. Boubacar am na doom lii man maa ko ñoo toog fii ci couloir bi man ak moom mu xamal ma ne ma takkoon na jabar ba am ca doom man yëguma sama yaay yëgu sama papa yëgu ci ñàkk kilifaam. yow lan ngay bokkee Boubacar ndey ak baay Boubacar nga nekk magam nga naan Boubacar am na doom te yow yëgoo ko. yëg nga ko parce que mënoo bokk ak nit tamit mu am doom te yëgoo ko. su ma ko yëgoon wax na ko ba ma ko yëgee wax naa la ko su ma ko yëgoon wax naa la ko. Boubacar am na doom moo ma ko wax fii man ba ma ko waxee daf maa jëli sax kaw tiit naa jaaxle moo ma xamal ne ma takkoon naa jabar takku suuf ba am ca doom. te Boubacar am doom ci dëkk bii te man yëguma tinuma. jàppal ma jàpp ñu ànd dima ñu laaj ku ko cofeelam dina ma gaañ tax mu fuum ci baat bëgg naa ñu ànd waaye puusi du bu njaam yu ni ko looy daw bay taanu bëgg ma nga gaañu waaye pour jaay sa taara ëllëg dafa mat suwaaye nit ku ne danga wara jéem a xam ki nga doon daagul bañ la nobee bul découragé Petit Malé. Pap Malaysia. Yaa ngi jàpp. Yaa ngi ko. waa kaa doon ni Non, baal ma indi baal. Baal ma indi. ay man baaru de xel a koy mottali dara rek léegi nag man damaa commencé tiit ndax xam nga ni suñu liggéey mu ngi bëgg a yàqu. lan moo yàq suñu liggéey ko di yàq Boubacar am doom nekk fii bis bu ñaan ñu ko yàlla bis bu deewee doom bi ñu milaas ko muy jël kër gi yépp toog yow doo am dara loolu dama koo bëgg xam nga loolu yéenewu ma la ko loolu wax do xalaat sax xam nga loolu moo tax ma lay wax fi mu toll nii pour ñu préparer ñu jug nag ndax fi mu toll nii moom man tiit naa xamoo doom bi tey lay ñëw xamoo suba lay ñëw te xamoo yaayu gone geeg nu mu mel te xamoo kan la. Petit Malé naka journée bi. waaw maa ngi nii de Mbaa yaa ngi am jàmm ba. Lekk nga bësul. Li ma la bàyyi leen ci boutique bi mbaa doy na la. mu nga temps yi moom bàyyi dañuy nekk ci yite yi ba des fois tu ko tuur li ma doon expliqué ci place beeg yooyu noonu. ci la nekk. mais nag li ma doon wax rek laa lay waxaat. dénkaane dafa fort. li tax ma jëndal la téléphone bi juste que bañ a rek trahir confiance su Sëñ Sall. bëgg naa li ma la waxoon nga télécharge ci kaamil bi nga xamante ni si à chaque fois boo toogee wéet. télécharge nga ko merci. boo julleetee ba pare nga di ko jàng parce que nafar lu baax la. nafar lu baax la. nafar xam naa yow moom di nga ko xam moo bi. ñun dañoo xam kii moo tax. léegi nag bu loolu jàllee xëy na peut-être amuñu temps pour waxtaan mais tey bëgg naa ñu waxtaan lu bari ma bëggoon nga expliquer ma tuuti ci sa pensée ma am lu ma ci jot a xam ndax dinañ toog dinañ waxtaan mais liñ ci xam def naa ne moo ëpp man li ma ci xam te bëggoon naa nga fàttali ma ci tuuti rek. xaw ma ko de musuma koo gis est-ce que xam nga ne jot na nag sama diggante ak yow guerre bi mi ngi door a commencé fii ci biir kër gi te nag bëgg naa nga wax sa waa jooju mu arrêté ndax Boubacar dafa dina jàpp ko
appel yi ma gis ak message yi su yeboo mu arrêté ca teel bis bu ci comatee dara rek su boobaa man dinaa am problème te yow di nga am problème nekk mu arrêté yëpp nag ñu koy xool ñu def ndax bu dul loolu sax ma da mais dili ñuy teg yëpp ay toj te su boobaa dina doy waar de man dama jaxasoo wala nu mu demee nii dafa mel ni àdduna mooy wàcc sama kaw instant bii nii. maa la gën a tiit man boobu ba léegi fan yii gisoo ma balaa may nelaw ni may tiitee su duggee ma génn su génnee ma dugg. dañ ma yóbboon ci daara yi yàgg naa ko nag mais yàgg naa ko yàgguma ko parce que maa ngi woon foofu mais lu ne nag dund naa ko du metti affaire yooyu noonu daara ji jàngal na ma alxuraan mais yow jàngal nga ma àdduna bi ma nekkee si daara ji nag lu nekk def naa ko daan naa génn di fanaan si mbedd mi di dem di lekk si mbedd mi lu ne daal loo xalaat rek mais peut-être loolu lu waroon jàll la lu waroon jàll mais instant bi moom maa ngi sant yàlla bu baax alhamdulilah parce que man tamit wax dëgg yàlla sax boobu noonu nga wax que ni daara ji jàng na la alxuraan mais fii àdduna laa la jàngal tey li tax des fois bu ñuy génn may préféré di ànd ak yow di la dund loolu leen de du loo xamante ne si neexuma de man la neex man maa ko tey ban jour ngay rappelé wu boo xamante ne si xëy na bi ñu àndee génn moo la gën a marqué. ba muy jour bi ñu demee bi ñu nekkee ñu génn ànd ma ne am fu ñu nekk toog amuñu lu ñu lekk nga toog après yow nga mujj nga sacrifié yow nga jël sa xaalis moom man toujours maa ngi xool di jéem a jàng si yow affaire yooyu ñu ngi xool bu baax ndax damaa gis ni ñu jullee nit ñi te yaakaar naa ne maa ngi si commencé adapté wu si loolu moo tax ma ne la daara ji jàngal na ma alxuraan mais yow àdduna ma ñu jàng ay man lan moo may bëgg a dal di Boubacar am doom ci dëkk bii ma koy door a xam xaw ma si dëkk bi la nekk xaw ma nekk fi daal mais am na doom yow nag su yeboo nga préparé bu baax pare sa bopp ndax bugguma benn yoon Boubacar dee nit ñëw jël alal bi yow nga génn fekk say ñetti yére te man mii su boobaa dinaa sonn ndax amoo fu ma jëm maa ngi nii. suñu coalition xam nga ne mi ngi door a taxawal te nan jàppatoo takkatoo bu dëgër lu ñuy lijjanti ñu lijjanti ko te coow du jëpp wax du am dara du xew xam nga ne yow maag yow bu ñu jàppoo suñu ay loxo bu mu dëgër lu nu song danañ ko daan. yow kat xam nga ne Boubacar ñoo bokk ndey baay mais yow laay fay moom sax xam nga te xam nga li ko waral yow suma ay faral xam nga kon yow it bul dof bul dof nag. waaw loolu dama ci rafetlu bu baax di rafetlu kàddu yi ndax pour man xalaatoo ko sa àdduna nit moom soo koy jàngalee jàngal ko lu mën a fàttali ko ëllëg te nag wax dëgg yàlla man dama laa jàppee comme ku ma bokkal lay ak baay yàlla moo def ma bëggal sama bopp donc indiwuma la ci kër gi pour ngay def n'importe quoi te taalibe bu nekk dañu jamono ji un taalibe un métier ku ci nekk war nga am métier te bu ma sañoon tamit dinaa xam bu dul daara ji lan nga bëgg a def pour mën la ci jàppale. waaw man moom vraiment métier bi ngay def neex na mu trop. mécanicien neex na mu trop mais peut-être sama destin di foofu mais su ma waxee rek boo wax dëgg te yàlla tax man ay woy laa bëgg. ay waay nga bëgg waaw baax na t'inquiète pas loolu tamit incha allah comme que loolu nga bëgg dinaa ci jàpp bu baax xaar ma dugg ci biir bu ko defee ma am yenn affaire yi ma ko seet